mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba ñu leen nuyoo te di leen ziyaare di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi xalifa général kullu murid di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér waaye di ko ñaanal sëriñ Hamdi Muudu Mbenda Fall di xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ koy ñaanalee jëwrinu ahlu xasida di sëriñ Hamsatu Mbàkke asadul xaddiim yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina waa ahlu xasida ñi ngi leen di nuyu ci turu daaray atu waxtaanee borom Tuuba mbooloo mi wax ci màggu aji màgg ji ak yi mbiram di leen sant ci wuysi gu rafet gi ngeen ñu wuysi ci ndaje mi nga xam ne baaxoo nañ koo amal at mu jot te ren ji di juróomeel bi yoon ñu di ko amal ngir waajale ko teetu weeru safar weer wi nga xam ne ci la borom Tuuba aji màgg ji génnoon ngir xettali mbindeef yi ba tax mu wax ne sababu xaybati ya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon mbokk yi loolu moo waral daara jii di daaray atu waxtaanee borom Tuuba bëgg leen a indil ay leeral ci daara ji ñu tënk ko ci ñetti tomb bu njëkk bi mooy sosug daara ji tombum ñaareel bi mooy liggéeyub daara ji tombum ñetteel bi mooy jubluwaayub daara ji kon ñu ñëw ci tomb bu njëkk bi daara jii di daaray atu waxtaanee borom Tuuba mi ngi sosu ci atum 2023 ci ganek àdduna yonent yàlla Isa alayhi salaam dëppook 20 fan ak juróom-ñett ci juróom-ñaareelu weer wi ci diggante ñaari mbooloo yi mbooloo mu tudd ëttu kennal borom Tuuba ak mbooloo mu tudd daaray waxtaanee borom Tuuba ñaari mbooloo yooyu nag ñoo booloo tuddee seen bopp ëttu waxtaanee borom Tuuba kon loolu mooy sosug daara ji tombum ñaareel bi mooy daara jii di daaray ëttu waxtaanee borom Tuuba seenub liggéey ñi ngi ko jëmale ci waxtaanee borom Tuuba aji màgg ji ak yi mbiram ak teertu weeru safar ci 20 fan ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit ca penkub jumaay Tuuba ginnaaw bi ñu ci amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal borom Tuuba yàggal ko fi lool te wéral ko liggéey boobu nag li ci ëpp ñi ngi ko jëmale ci jumtukaay bu xarale bii di WhatsApp ci ay jotaay yu mucc ayib di jotaay yoo xam ne day yokku pas-pas murit bi di ko xemmemloo borom Tuuba aji màgg ji ci bis bu nekk jotaay yooyu ba sa njëkk mooy jotaayu waxtaanee borom Tuuba ñu koy amal gaaw bu jot di ko ànd ak mbokki taalibe yi nekk ci biir daara ji jotaay ba sa topp mooy dibeer mooy ëttu soxna yi jotaay ba sa topp mooy altine di karaamati xattu yaddi ñu ciy waxtaanee mbindum borom Tuuba aji màgg ji jotaay ba sa topp mooy talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabul muridiin ñu digg ci waxtaanee jotaay ba sa topp mooy àllarba di jotaayu kennal borom Tuuba ñu di ci dalal ñi nga xam ne ràññee nañu leen ci kennal borom Tuuba ak berko jotaay ba sa topp mooy alxamis di jotaayu magi murid yi ñu di ci waxtaanee mag ñi toppoon borom Tuuba aji màgg ji jotaay ba sa topp mooy aljuma di jotaayu murid ñu di ci dalal mbokki taalibe yi féete ci biir daara ji ngir ñu gën a mën a xamante ginnaaw bi ñu leen leeralee jotaay yooyu yépp bu ci nekk ak la ca war a am na ci jotaay boo xam ne weeru jot lañ koy amal gaaw ba sa njëkk mooy jotaayu tey daam am na ci jotaay boo xam ne fukki fan ak juróom lañ koy amal
ci altine mooy neexitu xasida ñu di ci dalal yëkkatikatu xasaayid yi. ba tey daara jii di daaray ëttu waxtaanee borom Tuuba am nañ ab taxawaay bu yaatoo yaatu ci mbokki soxna yi ndax jagleel nañ leen daara joo xam ne dañ leen ci jàngal xasida ak soxnas murit naka la war a mel ñu di ko wax daaray majaalis bu ëttu waxtaanee borom Tuuba. ba tey daara jii di daaray ëttu waxtaanee borom Tuuba seenub liggéey lu ràññeeku la lool ci jumtukaay yu xarale yii lu mel ni ki YouTube Telegram ak TikTok mboolem jumtukaay yoo ñu tudd yépp boo fa dem danga fa fekk seenub liggéey mu yaatu fa lool. kon nag ci tënk loolu mooy liggéeyub daara ji. tombum ñetteel bi mooy daara jii di daaray ëttu waxtaanee borom Tuuba seen jubluwaay bokk na ci fexe ba taxawal ay daara ngir di ci yaatal njàngaleem borom Tuuba aji màgg ji ak mag ñi ko toppoon. ba tey bokk na ci seenu taxawaay tombi borom Tuuba yi nga xam ne dañ koo def ci wolof ñu bind ko ci ay téere ba mbokki jullit yi man see jot ba ci jariñul borom Tuuba li ndax moo wax ne nafaani wa biya yanfaul wara wallahu yanzuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila dararin. bokk na ci seeni mbébét jotaay yooyu ñu leen limaloon ci ginnaaw ñu fexe ba am lu mel ni ay caméra yu ko gën a mën a yaatal ci biir réew mi ak bitim réew ba mbokki jullit yi di ca gën a mën a jariñu. loolu nag ñoo ngi tàllal loxo képp koo xam ni yaa ngi dégg kàddu gi wala ngay safoo daara jii di daaray ëttu waxtaanee borom Tuuba aji màgg ji. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii lañ leen indiloon ci ay leeral yu jëm ci daara jii di daaray ëttu waxtaanee borom Tuuba aji màgg ji te lépp tàmbalee ci borom Tuuba aji màgg ji yam ci borom Tuuba aji màgg ji. ginnaaw bi ñu ci amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne wax na ci liggéey bi ay wax yu rëy ndax nee na mi ngi ànd ak ñun ci ay cëram akub xolam. nee na it liggéey bii ñu nekk moom lañ ci nekkal ñuy ñaan borom Tuuba aji màgg ji mu gën ko fee yàggal lool ci sunu kanam. kon nag liggéey baa ngoo képp ku ci bëgg ay leeral yu gën a yaatu yii nu wax man nga ñoo jokk ci numéro yii di 76 349 90 48 wala 78 128 93 96. kon daara ji ubbil na leen ay buntam ndax ëtt bi yaatu na te suuf si nooy na waxtaane Bàmba moo fi yell war na waa ëttu waxtaanee borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di waaj màggal gi. wasalaamu